ñu ngi leen di dalal di leen nuyu di leen sant ak waa diaspora bépp ñëpp ñu ngi leen di nuyu di leen sant di leen dalal jàmm ci seen émission bu bees bi ñu duppee ëttu Jolof Jolof yi tey jii nag ñu bëgg ko commencé xam ne moom mooy Ousseynou Faye gars yi di ko wooye Mbos Ousseynou Faye nekk jàngalekat nga daal di nuyu nga xam ne moom mooy diaspora bi ñu di la seetaan nga nuyu leen ba pare tamit nga wax leen tuuti rek ci sa jaar-jaar maanaam fi nga jàngee école fi nga dalee ba fi nga tuuti. waaw merci Thiam ñoo ngi nuyu waa Télé Jolof di nuyu aussi waa diaspora yi internautes yi nga xam ne ñoom ñëpp ñu ngi ñuy suivre di wax ne Ousseynou Faye benn doomu aadama la bu xeebu boo xam ne jaar-jaaram amul solo lool boo ko xoolee mën nañ ko tënk si ñett si wàllu njàng ñoo ngi jàngee fii si Daara école Sidi Albouri Ndiaye fa lañ jógee CI en 1992 foofu lañ jàngee ba am suñu entrée en sixième biñ paree ñu ngi dem CM Daara fa lañ jàngee ba am suñu BFEM biñ paree aussi si lañ demee defee foofu seconde première ñu defee ko ACAPES après lañ dugg si enseignement bi si biir enseignement bi aussi yàlla def na en 2009 ñu jàll suñu écrit CEAP 2010 ñu jàll 7 ñu pratique ñu jàll en 2012 aussi ñu jàllaat suñu écrit CAP 2016 ñu seet ñu jàll donc loolu mooy suñu carrière si wàllu éducation. léegi si ban école nga nekk. actuellement maa ngi en service à Taïba rajo Soumane Niang. Voilà. léegi gis nañu léegi nga yëngu ci wàllu politique ci sa cursus politique fan nga jaar ci politique parce que fan nga commencé sa première pas ci politique. waaw politique teel nañu neex mais aussi au début dañu commencé woon comme militant boo xoolee dañu amoon benn conception boo xam ne si politique mooy que duñu activé wu mais à chaque fois que bu échéance jotee ñu xool ki ñu yaakaar ne moom moo gën ñu voteel ko ba tax na ñu ngi commencé voté en 2007. yàlla taxawal mu am mandat jàppale nañu aussi Idrissa Seck bi nga xam ne vraiment Sénégal yu bëri amoon nañu yaakaar si moom ba suñ dernière présidentielle 2012 moom nañ ko voté local yi jàll aussi suñ benn frère bu tudd Alioune Diop Dieye soutenir nañ ko jàppale ko bu baax a baax ba yàlla def li mu def donc biñ paree loolu nag lañ ne il est temps nag ñu def engagement politique arrêté militantisme bi maanaam nekk benn électeur rek mais ñu dem engagement politique moom si la ñu yàlla dugalee si ADK par le biais de Mamadou Ahmed Ka boobu ba tey nag 2015 ba léegi ñoo ngi si ADK ñoo ngi liggéey pour élire le président Khalifa. donc yow lan moo la neex am koo xam ne ni moom moo la neex ci loolu ba dugg la ci xam ne moom moo wàllu politique wala yow da nga dugg lan sa objectif daal nga dugg ci wàllu politique est-ce que c'est pour développement de la localité de Jolof wala du pays bu naaw sax du pays laa war a wax wala da nga cee dugg uniquement pour dóor marto comme ni koy gars yi di waxee pour am dara yooyu noonu. Seulement ñun politique au début dañu newoon ay observateur di gis ne ko nit ñi defee am nañu si neex am nañu si naqari mais teewul ne amoon nañ benn gëm-gëm ne politique deful nit ñi ñoo koy def kon damay wax des fois ne politique comme tax a gore di gore woowoon donc bi ñu demee aussi nekk observateur lu yàgg ba gis ñu xool si biir langue gi benn mbër boo xam ne doxalinam ak doxinam doy nañu muy Khalifa Ababacar Sall si lañ si sóoboo nag na léegi dañuy activé wu nekk politique comme ni ñu ko définir si définition bi élémentaire c'est l'art de gérer la cité et en vrai dire ñun aussi nous avons notre mot à dire dans la gestion de la cité si lañ jógee nag dañ indi suñu participation si biir politique et la politique locale et la politique nationale donc en quelque sorte pour répondre. tudd nga léegi Idrissa Seck nee nga aussi jàppale woon nga Idrissa Seck lan moo tax nga jékki-jékki nga bàyyi ko lan la. waaw du question découragé la quoi. du question bàyyi xam nga nit aussi day am ay positions yu évoluer des fois nga jàppale nit ndax benn critère nga dem ba si biir xool ne critère bii nga ko nawee am na keneen koo gis critère bi ëpp loolu. ban critère moo tax nga jàpp ko. critère bi ñu ko jàppale woon bokk na si constance am bokk na si gëm compétence am mais bokk na si aussi vision parce que Idrissa Seck ba tey nii may wax ak yow jàpp nañ ne bokk na si politiciens yi nga xam ne ñoo ëpp vision Sénégal am nañ gis-gis nañ def projection fii 10 ans ne léegi te jaar na fu bëri foo xam ne firndeel na loolu may wax lu mel ne dévolution monarchique bokk na si ñi ko njëkk a théoriser affaire bi am na lu mel ne le coup d'état rampant bi Abdoulaye doon waaj pour teg doomam bokk na si ñi ko théoriser am na aussi bi Macky Sall faloo bokk na si ñi njëkk a wax ne ce premier gouvernement là c'est un gouvernement d'économiste du mënuñu yor réew li ñu waxoon aussi gis nañ donc muy prouver que ne rek nit ku am gis-gis la donc loolu moom moo taxoon franchement ñu ko doon jàppale caagul ne nag loolu dafa deñ mais des fois aussi booy naw nit ndax 5 boo gisee ku yor 10 da nga koy topp si lañ gisee le maire ay Khalifa Babacar Sall mu mel ne idée yi Khalifa Idrissa Seck am moom da koy mettre en œuvre ñu gis ko à Dakar mu def ay œuvre
ñu gis ko mais son courage politique parce que ñëpp rappelé wu nañ bi mu def pavage bi courage bi mu amoon il a été menacé même que du am deuxième mandat mais li mu leen gëmloo mooy que deuxième mandat moom ñëru ko premier mandat moo ko ñëw ba mu liggéeyee ba pare mais 2009 jeex 2014 waa Dakar yi ñu doon liggéey à la base de son travail lañ ko jëlaat jox ko deuxième mandat kon ñu jàpp ne kooku il est dans le factuel moo tax ñu ne nag kii nañ ko soutenir. Est-ce que yow li nee nga Idrissa Seck nee na li nga xam ne moom mooy gouvernement Macky Sall bon c'était géré par des dirigeants économistes mënuñoo gérer réew mi est-ce que loolu yow gëm nga loolu est-ce que loolu am na. waaw du position bi ma si am rek mooy def na alerte bi ñu ŋàññi ko mais biñ toogee tuuti gas nañ la sa xew remaniement am na ñooñu mu doon wax ne mënuñoo dem ñu changé leen kon jàpp nañ ne version bi mu joxe woon dox na parce que un gouvernement quoi qu'on puisse dire ça doit être hétérogène maanaam il faut avoir des économistes des avocats des scientifiques lépp la war a am tout un ensemble à chacun son domaine pour gouvernement boobu mën a exceller mais boo jëlee benn gouvernement jël benn corps rek dugal ko day am blocage te ñëpp xam nañ ne économiste ñoom vraiment lu ñuy def ba gérer ab xaalis lañ gën a mën ko lu ñuy def ba génn ko réew aussi dafa soxla fluidité xaalis bi génn. kon da ngaa jàpp ne fii Sénégal léegi réew mi xaalis doxul quoi maanaam xaalis bi kenn gisu ko wala. ba léegi loolu si beneen domaine la réew mi am na xaalis si li ma jàpp mais dafa demee boor pour man tey aujourd'hui li ñu mën a reprocher Macky Sall mooy dañuy jaawale priorité ak nécessité donc li nga xam ne moo waroon nekk nécessité ñu injecté ko suñu contribuable tey loolu noonu dañ ko fàtte li nga xam ne luxe la pour quelque benn groupuscule bu ndaw ñoo koy bénéficier foofu la ñuy injecté suñu ay alal lu mel ne train express régional bi lu mel ne arène nationale lu mel ne yu mel lu bëri. yoo xam ne nag pourtant nag Seydou Ndoye daf nekk loo xam ne lu baax la parce que train express national parce que moderne maanaam dañuy moderniser parce que réew yu mag yëpp ñu commencé di moderniser seen transport donc man pour man loolu acquis bu baax la te puis man gis naa fi léegi goudron yi tali yi bëri nañ boo xool rek fii ci Daara par exemple la route Touba ba Linguère nekk mu dugg bu xam ne bu njëkk te mënu cee voyagé te loolu lépp mën naa wax ne ci gouvernement Macky Sall la commencé amee ak arène nationale comme ni nga ko waxee ak yeneen ak yeneen bu bëri na ay infrastructure yoo xam ne régime bu nekk bi en place def na aratik tànk yoon donc mën nañu wax daal ñu ngi ci développement mën nañ aussi xool li nga xam ne moom mooy autosuffisance en riz ñu ci vallée bi bëri na ay tracteurs yoo xam ne sax aussi gars yi joxe nañ ko donc man mënuma jàpp ne bilan Macky Sall positif quoi. waaw man damay jàpp ne bilan bi li ko tax mu négatif mooy bilan du ni ko ñu bëri calculer du li nga fi def déedéet bilan mooy lan nga waxoon ak lan nga si def c'est-à-dire benn taux de réalisation la si promesse yoo tenir man jàpp naa ne Macky Sall les points phares yi nga xam ne moo taxoon Sénégalais yi wóolu ko ba jox ko suffrage yi tey nekkutoon ay train express régional parce que waxuñu woon loolu néewutoon le PSE parce que waxuñu woon loolu Macky il a gagné le pays à la base d'un programme qui s'appelle le yoonu yokkute dañu déggutuñu yoonu yokkute. mais PSE aussi ci yoonu yokkute la bokk. PSE d'accord train express régional aussi ci yoonu yokkute la bokk. tali bi yoonu yokkute la bokk. loolu même fekkee wax ko woon mun na dem yaa nga xam ne ni lii c'est important. loolu mu xalaat ko ak son expertise ak la fécondité de son génie. mu xam loolu créé ko. mais seulement dans un pays un président c'est pas n'importe qui donc quand il prend des engagements surtout un président comme Macky Sall ak fi mu jaar dafa jaar intérieur jaar primature. mais mun naa wax ne PS ci élection présidentielle yi ñu jëm ñoom c'est ñu ngi ci guddi maanaam bu setugul xamaguñ ci ñu ciy demee amu leen ci benn leader waaw te yaakaar naa aussi jàpp bu ñu ko jàpp légitime la te bit soo mool des pertes yoo xam ne moom mooy ses droits civiques di mën a représenter pour naan nekk président de la république yéen yan pexe ngeen ci bëgg a lal pour xeex loolu ba nga mën a am mu ñëwaat nekk seen président. waaw man ni ma koy waxee à tout moment rek juridiquement tey Khalifa est présidentiable parce que jàpp naa ne condamnation bi c'est pas encore définitive étant donné que interjeté na appel beneen bi aussi mooy que yoon may na ko cour d'appel bu ko àttee d'accord mu dem cour de cassation donc comme yoon may na ko loolu mënuñoo jàpp ne Khalifa jàppagum nañ léegi nag liñ mën a wax tey te man koo wax mooy que depuis le début dafa amoon benn procédure d'acharnement contre la personne de Khalifa Sall boo rappelé woo dama koy fàtte à tout moment depuis 2012 bi ñu soutenir Macky Sall ba mu am présidence 2014 la déclaré guerre dana leen rek léegi comme jàppale ngeen ma dama soxla seen mairie
boo se rappelé 2014 lañ nangu mairie Aminata Mbengue Ndiaye te pourtant PS c'est un allié de l'APR. si la bëggoon a nangu la mairie de Khalifa Sall. Dakar yabal fa Mimi Touré. donc bi Khalifa Sall gagné leen Dakar ñu naan léegi nañ ko jéem a gor nañ ko barrer la route si lañ bloqué Entente ka Dakar. si lañ bloqué gazon yi mu bëggoon a def Dakar. si lañ bloqué emprunt obligataire yi mu doon def. si lañ jàppee après incident bi am maison du parti. si lañ jàppee Barthélémy Diaz ak Bamba Fall wax leen tentative d'assassinat donc yooyu yëpp xew fi mais Khalifa était serein bi mu commencé tourner yi nag ñu ne ko arrêté mu ne du arrêté nag si lañ déclenché cette procédure là mais tey dafa am lu sedd suñu xel mooy que UG dem na fa indi rapport recommandé ñu revoir nan lañu gérer caisse d'avance bi mais avant UG ARMP dem na fa Khalifa Sall est le meilleur élève de l'ARMP on n'a trouvé aucun marché de gré à gré donc kooku tey mënuñu concevoir koo xam ne c'est le meilleur élève de l'ARMP il est en train d'accroupir en prison ñi nga xam ne ARMP da leen a épinglé récemment ñi ngi toog di dox seen dox Matar Ba bokk na si Mbagnick Ndiaye bokk na si Serigne Mbaye Thiam bokk na si te ñoom ñëpp ñi ngi toog di dox seen dox kon loolu moo ñu permettre tey ñu naan c'est une justice sélective beneen bi aussi loolu du ñun rek ñoo ko wax même les acteurs de la justice. ñu ne à l'intérieur jàpp ne Macky Sall dafa ragal Khalifa Sall wala. waaw mais certainement loolu moo feeñ. li feeñ mooy que Khalifa Sall mën na gagner Macky Sall élection yi te kon du am deuxième mandat. donc qu'est-ce qu'il faut faire il faut trouver un alibi à tout prix pour l'empêcher de se présenter mais l'homme propose Dieu dispose tey ba nii may wax ak yow amaguñ solution bu tax. Khalifa Sall du nekk am mooy la ñoom danañ ko am de parce que comme Khalifa Sall bu lay gënal. soo mooy la nga xam te booy xool Khalifa aussi lu ci gën a bëri Dakar lañ ko xamee. Dakar lañ ko xamee poids électoral Dakar lépp Dakar la nekk. boo xoolee à l'intérieur du pays. ñu bëri xamuñ ko. d'ailleurs sax fii nii dans le département de Linguère presque PS mën naa wax ne dafa disparaître. kon yaakaar naa joxul ñu koy ragal. joxul toon daal ñu koy ragal ndax poids bi toll noonu. xam nga l'affaire Khalifa c'est pas une affaire du parti socialiste je le dis Khalifa c'est le candidat du peuple c'est pas le candidat du parti socialiste. Ah bon? La preuve nous ne sommes pas des socialistes nous sommes des amis et sympathisants de Khalifa. Nous sommes des pro Khalifa, des gens qui sont favorables à Khalifa. te tey boo xoolee pratiquement ñi ko bëgg a jàppale ñëpp bokkuñ ci benn obédience politique boo xoolee tey ci enquête bi mu mujjee def pratiquement les pro Khalifa boo defee sondage 11% ñoom ñoo ci nekk ay socialistes ñeneen ñëpp ils sont apolitiques ñeneen ñi ngi doog a dugg ci politique ñeneen ñi dañ ko sopp rek di ko jàppale. beneen bi yaa ngi wax tout à l'heure ne Khalifa ndax am na ancrage national man de jàpp naa ne lii ça c'est une preuve. C'est une preuve palpable parce que nous sommes à 300 km de Dakar. Depuis 4 ans, 5 ans, nous avons dégg soutenir Khalifa Sall. Man nga xam mais je suis dans le mouvement ADK. Am nañ coordinateur départemental, am nañ coordinateur communal par Assane, départemental Moussa Ndiaye. Je suis le régional, moi, je supervise Kébémer et Louga, am nañ fa ay coordinateurs. Dans toutes les communes de Dara, am nañ fa ay coordinateurs. En dehors de nous, il y a des socialistes pro Khalifa. Ñu mel ne ñoom Assane Niang ñoom aussi ñoo ngi liggéey pour wan ne yaatu na mais nag mais daara fii man mosuma dégg ñoom Mbos ñoom Ousseynou Faye ñoom ADK ñëw nañ fii def na fii benn mobilisation am na ay nit ay maanaam favorable à Khalifa Sall bon damay dégg rek ngeen wax ci réseaux sociaux yi ak rajo yi mais nit ñi xam nga affaire du wax kese quoi maanaam aussi war a wane ni am nga base xam nga nit ñi li leen di xax tax nga xam ne ñii say nit la élection la yàlla def na bi Khalifa kii ba tey amul élection buñ demal ñun suñu bopp dem nañ ci élection législative si biir opposition bi ñun réew mi grand parti ñun ñëpp newoon fa man maa ko doon coordonné loolu déjà cër la te defe naa ne gars yi duñ fab koo xam ne yow kenn nit nga rek ñu lay jox naan la coordonné parce que booy coordonné am nga ay nit parce que on a du son non bu ma ne la woon temps nga xam ne amuñuy nit mais dañu yor nombre boobu un nombre infini am na sax ñoo xam ne bëgg nañ Khalifa te ñun xamuñu leen parce que ils sont pas obligés ñu xam leen nous ne sommes pas obligés wala ñi nga xam ne bëgg nañ Khalifa amuñ benn obligation pour afficher wu fu ñu toll nit ñaa ngi ñuy woo jàpp leen fu ñu toll nit ñaa ngi ñuy motiver du ñu encourager donc ñu jàpp ne ñi gëm Khalifa Sall du jeex du nombre boo xam ne mën naa la ko wax mais jàpp naa ne tey daara à part le parti au pouvoir bi ma yaakaar ne parce que je parle en termes de chiffres élection yi dem yëpp moo gagné kon mën nañ ko nangul leadership am mais à part moom jàpp ma ne am na benn parti opposition
bu ëpp ancrage Khalifa Ababacar Sall dans la commune de Dara, dans le département de Linguère et dans la région de Louga. Non, je suis pas là pour plaider pour réew mi mais li ma gëm te gëm ko mooy que li feeñ mooy que APR wane na ne moom moo nekk leader ba dernière échéance d'ici ñuy demaat échéance lu ne mën na see xew mais si liñ jàpp si liñ jàpp moo ko moomoon parce que élection aussi day changer à tout moment après moo ko moom parce que fii Samba Ndiobène nekk Aliou Ndiaye nekk fa franchement dana métti dana jafe yéen ngeen pose ko dara parce que surtout nag aussi ñu def fi ay réalisation yu bëri le forage yoo xam ne gas nañ ko ci biir Jolof ku ne sàmmkat yi di ci wëgg seen i jur ak yeneen donc dina jafe waaw xam nga xalifa boo xam ne kenn xamu ko ab mos rek moo fi nekk wala amet bon je sais pas bon ngeen am fi base loolu est-ce que dana am waaw jafewul parce que ñooñu nga lim sànq liñ fi def lépp dañ leen a fal ñu def ko fi kon ñun ñuy wut am nañ njort ne buñ ñu falee ñu def li ko fa ëpp def naa avant ñooñu Ablaye defoon na fi ay forage defoon na fi ay tali defoon na fi leneen mais bi soppi jotee dañ ko wan gannaaw fal ñooñu noonu ngay wax kon jàpp naa ne ñoom luñ fi def lu leen war la parce que nag les trains qui arrivent à l'heure vraiment ça peut ne pas nous intéresser liñ gëm mooy que kiñ fal jox la suñuy moyens loo ñu defal jombuñu na mais ki nga xam ne faluñu ko tey mën nañ rafet njort na bu jotee dina def lu raw loolu ay ministre lañ ay DG lañ ñun nag ay jàngalekat rek lañ mais am nañ gëm-gëm boobu moo tax ñu jàpp ne tey buñ ñu falee suba war nañ mën a def lu ëpp lu ñooñu def donc loolu vraiment tiitalu ñu defuñu dara c'est pas parce que Aly Ngouille Ndiaye ministre de l'intérieur qu'il doit gagner forcément à Dara donc la population de Dara ñoo am maturité am capacité de décider kan la ñuy voter te jàpp naa ne niñ amee woon maturité xam ne tey APR lañ war a voter gis nañ ne APR lañ doon xaar lépp defuñu ko war nañ mën a changer la donne may chance ñeneen ñi loolu kon daal pour nga am base il faut des moyens financiers su ma dégg si li nga wax parce que ñoom Aly da nga ne am na ndombu tànk Samba Ndiobène aussi am na ndombu tànk peut-être loolu moo tax ñu am base ndax moyens financiers yi kon effectivement est-ce que xaalis kese moom mooy tax nga mun a comment dirais-je encore convaincre ne moom mooy population bi wala programme bu taxaw la c'est comme si que donc dina am un programme très bien défini ba xam ne population bi mën a déedéet dafa fi may waxee mooy suñuy moyens lañ leen jox c'est-à-dire les moyens du contribuable tey Samba Ndiobène wala Aly bu fi ñëw du si poosam lay jël di def mais ay fonds yu mu yor wala loo xam ne nomba tànk bi ko état bi jox moo koy permettre mi def lenn li mus naa dégg si Aly Ngouille mu ne moom bu doon xaalis la rek du politique mais li tax muy politique mooy dafa bëgg am légitimité pour bu yëkkatee projet bëgg koo defar am légitimité ñun aussi posture boobu lañ taxaw ñun gëmuñ ne kii moo ñu ëpp xaalis moo tax mu ëpp ñu nit dañu gëm ne kii la fi yàlla teg il est en train de faire son travail maintenant nit ñooñu nag ko gëm bu ñu demee ba gisatuñ li ñu doon xaar si moom jàpp nañ ne mën nañ ñu jox confiance c'est pas une affaire de programme parce que programme aussi boo ko yoree te faluñu la mënoo def dara tey bu ñu doon un projet quelle que soit la rentabilité de ce projet day neex Maawa Ndiaye moom mu naqari ko du am donc ñu jàpp ne légitimité ñoom lañ ñu ëpp la tey mais du xaalis du ay programme côté sensibilisation laa wax ci côté li ngeen di waxtaan ak population bi ba war leen lan moo tax ñu war leen a jàppale côté boobu moo tax moo ko quoi waaw côté boobu aussi ñun dañ si am chance bi ñu am mooy que jamono day dox tey à travers mon compte je peux parler chaque matin avec 5000 personnes donc loolu c'est un acquis 5000 personnes yooyu am na ñu may identifier am na ñu may kii information yi di propager donc jàpp naa ne tey ñun si liñ man bien vrai nag mooy baaxoon na amoon oto dugg si àll bi wax ak nit ñi yooyu yëpp baaxoon na si opposition moom baaxoowul am moyen fii si Sénégal opposition baaxoowul am moyen mais du tee fépp fu suñ kàddu jot ak fépp fu suñuy moyens yi ñor yi nekk à notre disposition jot nañ fexe ba jàllale fa suñu message li nga xam ne aussi moom la nguur gi def tam baax aussi vraiment du lu ñu nëbb ñun luñ gis lu baax comme ni nga ko waxee lu mel ne tali bi l'axe Daara Touba Linguère axe boo xam ne la vraiment c'est un vieux rêve pour tous les Jolof-Jolof mais jàpp nañ ne à côté de cet axe là y a l'axe Louga Daara boo xam ne vraiment c'est le chemin le plus caillouteux nit ñi ñu ngi siy sonn plus de 90 kilomètres presque ñu si def 4 heures à 5 heures de temps donc loolu c'est une priorité donc jàpp naa ne tey am na lu ñu def mais li des jàpp naa ni moo ëpp fuuf waaw donc mbokk yi ñu ngi seen émission ba léegi mu ñuy wax ëttu Jolof-Jolof yi ci seen télé Jolof ci wàllu technique bi Thiobanel moom moo ko nekk ñu ngi dal ko xam ne moom mooy Ousseynou Faye waxtaane nag jëm ci wàllu politique ci biir département bu Linguère waaye it au niveau national donc Ousseynou gis nga li nga xam ne ni moom mooy Daara fii ci Daara
mairie bi maanaam conseil municipal bu fi nekk ñu leen fale ba léegi nga ñëwaat tout seen bilan ndax c'est un bilan satisfaisant. waaw mairie bi moom li may wax rek l'histoire retiendra que ce sera un regret. Ce sera un regret d'avoir eu cette équipe là. Parce que tey boo xoolee daara durant la nuit même nit bu nekkee à 5 mètres de toi doo ko gis ndax lëndëm daara lëndëm bi daara salte na daara manque na sécurité daara amul ndox amul courant te barki dem damay dem centre culturel ma fekk fa benn fas ak saret buñ fa gaare pour walla ñi nga xam ne ñoom lañ jël suñ ay jumtuwaay ak suñ dëkk amuñ sax jotu supervision. Imaginez un centre culturel qui vient man est-ce que sax inauguré nañ ko réceptionné nañ ko ay fas di fa fanaan donc loolu c'est des choses yoo xam ne c'est du sabotage. boo demee foyer amul ndox amul courant dañ ko coupé boo demee mairie chaque mois ñu coupé leen ndox wala courant donc lampe yi tali bi leerul boo demee boo génnee fii koñ yi benn amul lampe benn amul ndox salte bi nag dama pegg hôpital y a des dépôts d'ordures pour vous montrer que ne daara moom franchement nous avons un maire qui agit par procuration tey jàpp nañ ne Aliou est le maire de Linguère et le maire de Daara te loo xam ne métti nañu loolu ñun ñi jolof-jolof yëpp quoi. kon mais Aliou nga ne Aliou moom mooy maire de Linguère maire de Daara mais loolu nan la mën a possible xam ne loolu mënu ko gëm parce que Mao moom moo fi nekk comme maire Aliou aussi les maires à Linguère nan la loolu mën a nekkee wax ne Aliou moom mooy maire de Linguère nekk maire Daara kooku je ne comprends pas. waaw li mu mën a nekkee mooy ñun dañu dem élection APR am liste bu baax liste mooy si biir liste bi am na composant yoo xam ne tey ku leen dénkoon mairie ñu doxal ko bi ku mel ne Aline Diop Dieye ku mel ne Samba Ndiobène Ka ku mel ne Baba Lissa Ndaw ku mel ne Mame Bounama Sall ñoom ñëpp pratiquement ñi ngi woon si liste boo xam ne tey mënoon nañoo fexe ba au moins ñu am une équipe boo xam ne franchement dina am fu mu yóbbu Daara mais lan lañ def biñ ñëwee ba dara desul lu muy séddale poste yi ñu tànn ña leen neex jox leen te Macky moo théorisé la plus belle phrase en politique au Sénégal la patrie avant le parti te la patrie avant le parti dafa nekk théorie boo xam ne devant les compétences les incompétents poussent loolu looy dëgg mais tey bi ñu xoolee incompétence moo ñu yóbboo fi ñu dem nii c'est pas parce que on vise des personnes ñun des personnes ne nous intéressent pas mais ce qu'ils incarnent loolu moom moo ñu intéressé jàpp nañ ne ñi fi ne tey mënoon nañu am ñeneen ñoo xam ne ñoo leen ëpp détermination moo tax tey vraiment boo xoolee Daara depuis 5 ans dama naan man ku bëgg a voter Macky Sall à Daara ban motif nga am pour voter le bilan à Daara. je parle de la commune de Daara. mais man ci wàllu mairie. ci wàllu conseil municipal ñi fi jaar ñëpp. muy depuis Ali Salah. bi nga xam ne moom mooy Pape Alioune Sarr. ba ki nga xam ne moom mooy maire Mawa Ndiaye. gisuma ci kaw xam ne def na. loo xam ne lu participer au développement de Djolof maanaam def na de très gros efforts. parce que li nga xam ne moom mooy mairie aussi conseil municipal dafa am ay limites. li nga xam ne mooy wàllu moyen wàllu koppor. parce que tamit bu nañu waxee dañ ko décentraliser mais wàllu moyens yi aussi décentraliser wuñ ko waaw aussi parce que à Mao seul Mao lui seul mënul tamit jël ses propres moyens pour def ko ci Daara kon yow bu doon gars yi di soxla li nga xam ne moom mooy Daara par exemple boo nekkoon tey maire nga nekk maire ñu ne Ousseynou Faye moom moo nekk maire am na xam-xam fooy jaar xam nga argumentaire boobu du ma si sori parce que aussi en politique on ne dévoile pas ses stratégies mais si li ma si mën a wax mooy que boo nekkee maire da ngay am vision am gis-gis d'abord li ma doon jàpp tey mooy cette mairie la waroon def une étude de Daara xam exactement lan la Daara soxla ñun liggéey nañ ci am na luñ ci xam gannaaw bañ xamee lu Daara soxla ñu dem wuti ay partenaires parce que aussi mairie Daara moom à elle seule peut-être mën na bañ a am les ressources suffisantes mais tey waroon nañ dem à la recherche de partenaires yoo xam ne moo leen di permettre ñu mën a réaliser seen yenn ci ay projets donc ma jàpp ne lu bëri ci yenn blocage yi ñàkk vision la mais aussi ñàkk indépendance parce que bëri na tey su lu ma xam loo xam ne boo ko laajee dañ naan la demal danañ waxtaan ak ministre bi mais nous n'avons pas élu le ministre nous avons élu une équipe municipale mais si loxo ministre bi lañ jàpp ne am na influence ba équipe bi valsé woo noonu donc moo tax mënuñu ko baal jàpp nañ il y avait une main du ministre au moment d'élire parce que man j'étais là même jour bi muy woote defe naa ne leader yu bëri
woo ne leen waxtaan ak ñoom moom moo indi désordre bii fii am tey donc ñu koy ñaawlu di jàpp ne daara méritewul loolu te war na am lu gën loolu. waaw daara méritewul loolu mais aussi nga nekk des jeunes ngeen gis mbërin bi mu ngi daara ngeen gis am na koo xam ne amul ay lamp comme ni ko kii waxee woon Idriss Samb keroog bi muy def cérémonie officielle lancement li nga xam ne moom mooy mouvement dem bi waxoon na ñëpp dañoo war a jàppoo pour xeex yoo xam ne mooy wàllu mbërin bi parce que nekkul ne rek man nekkuma ci mairie bi wala bokkuma ci conseil municipal bi rek waruma taxaw pour xeex li nga xam ne lépp lu baaxul ci daara yéen fi ngeen ci toll yéen en tant que sopp Khalifa Sall est-ce que da ngeen buñ jógoon tey pour jàppalante ci wàllu mbërin bi ñu dindi ko ci daara yéen lan moo war a xam nga ñun dafa am loo xam ne du suñ prérogative man nañ ci contribuer voilà mais ku ñu si woo ak ku ñu si xajal tey man à moi seul mënuma xëy rek wut ay moyens dem ne damay dajji benn tel dépôt d'ordure wala leneen ak leneen donc li mën a ne mooy mairie bu jëlee initiative bu soxlaa du soutien bu dee si wàllu finance la bu dee si wàllu ressource personnelle la wala si wàllu xalaat ñun liñ si man ñu def aussi tey li ñuy wax yàlla bay sa tool waaw parce que nag tey yenn initiative ñoom ñoo ko mën a jël beneen bi comme ni ko Idi waxee ñun xaaruñu parce que liñ man tey mooy fexe ba suñ biir kër yi ak suñ koñ yi du am mbalit bu ko kenn ko nag defoon mu dem mais yenn mooy amuñu ko tey bu ma dajaloon waa koñ bi rek ne leen nañ bale buñ paree fan lañ koy xëpp donc dafa am yoo xam ne dañ koy préparé tey waroon nañu wut ay dépôt boo xam ne tey ku bale dañ ko fa mën a yóbbu te dara loo si fekk mais tey fii ñu xëpp yëpp pratiquement de manière clandestine dafa nit ñi xëpp donc dafa am stratégie yoo xam ne moo waroon a jiitu loolu te loolu lépp lu ko waral mooy que au Sénégal on fait pas prospérer une politique inclusive maanaam tey citoyen bi da dul xam fan la maire bi jëm xamul fu conseil départemental bi jëm xamul fu président bi jëm kooku pour nga ànd ak moom di yomb bu ñu descendre woon sur le terrain def benn sensibilisation fexe ba ne lii mooy suñu vision kii jaay caaf nii la si war a def borom dawal ko voiture bi nii la si war a def dawal ko jakarta bi nii la si war a def ensemble mu nekk benn bloc nit ñi mën a avancer mais imaginez par exemple un programme aussi important que le PSE te nous-mêmes les intellectuels on sait pas ce que c'est que le PSE c'est inaccessible lu tax parce que démultiplication bi ak sensibilisation bi ñu si waroon def vraiment amul te loolu ñun ñëpp constaté nañ ko moo tax à chaque fois manque de communication bi moo tax même s'il y a des réalisations sax ñun duñ ko xam voilà. justement wax nga léegi xam nga moom mooy Idrissa Samb nekk ci mouvement dem mooy Jolof en marche yow mouvement yi commencé di bëri ci biir Jolof noo gisee mouvement yooyu ñu commencé di bëri di feeñ ci biir Jolof est-ce que c'est positif wala waaw c'est positif parce que man dama koy wax des fois surtout Idrissa Samb c'est un agent de développement. Franchement, c'est quelqu'un qui mérite d'être soutenu, c'est quelqu'un qui mérite d'être aidé, mais c'est quelqu'un aussi qui mérite d'être même protégé. Parce que ce qu'il est en train de faire, yombul. Il dit dafa nekk jeune, lim am mu néew mu bëri mu koy bokk ak waa Jolof. Mouvement yi nag ça commence à sortir li ñuy wax comme des champignons, mais c'est pas négatif. Li am solo mooy vision bi nga am ak gis-gis bi nga am si dëkk bi bu ko fàtte. Doon naa ko wax des fois ne leen mouvement yi sax bëriwul ñu dem si pouvoir. Parce que aussi am na vision booy am pouvoir rek moo ko mën a exécuter ñun nous n'opposons pas parce que nous n'aimons pas le pouvoir mais nous croyons un jour que nous allons conquérir le pouvoir moo tax ñu toog di opposer si j'ai mon mouvement comme lu mel ne dem Idrissa Samb yor ko tey s'il a des propositions yoo xam ne vraiment Jolof dina si gis boppam mais man je ne vois pas de mal mu dem rejoindre le pouvoir. la day sax Ousseynou Ndiaye le premier adjoint au maire Daara jour lancement cérémonie officielle bi wax na ko pour mu ñëw liggéey ak APR nekk ci gannaaw Aliou Ndiaye wax na ko loolu Idrissa pour mu bokk ci mais ñu gën a bëri ci réseaux sociaux yi aussi ñu ko doon artu di ko wax bu mu fekk li nga xam ne moom mooy mouvance présidentielle bi est-ce que yow it fan nga nekk ci ban waaw man bañu moom mu fekk mouvance présidentielle li may bañ mooy lii topp si ginnaaw nit loolu topp dafa nekk baat boo xam ne day restreindre ses droits parce que man li ma gëm non Ali moo fi ne mais du ku ñuy topp man li ma gëm mooy àndoon nawle li ma gëm mooy collaboration tey un cadre comme Idrissa Samb à vrai dire il n'a rien à envier au ministre à part un poste étatique boo xam ne ministre bi yor na ko te yoru ko li ma gëm tey mooy tey bu demoon bay ànd ak le ministre collaboration lay doon il doit faire une étude sur Daara ne ko Daara lii laa gis ne lii la manqué lii laa gis ne lii la soxla boo ko defee ma ànd ak yow loolu moom mooy dëgg mais pas pour mu dugg au parti au pouvoir comme ni ko nit ñi defee pour ñu jox la benn poste nga toog di gérer yow ak say mbokk man gëmuma loolu suba bu ko Idrissa Samb defoon on va critiquer ça li ñu gëm mooy Idi bu dee boy dugg na dem avec un projet boo xam ne Daara da ciy gis boppam donc loolu moo am solo
te jàpp naa ne mun na moom nekk aussi parce que Idrissa Samb autant pour moi mun na ñëw bokk nekk ci Ali comme que Ali da mooy kuy gu mag nekk fii ci biir Jolof ba élection yi ñëwee moom mun na fexe ba mu nekk maire ndax gis nga Maawo comme ni nga ko waxee léegi fexe nañ ba Maawo nekk maire yaa ko wax maire par procuration est-ce que Idi munul dem ba gis loolu mu dem liggéey ak Ali pour nekk maire xam nga politique dafa bëri ay coups bas tey jàpp naa ne ñoom buñ mënoon a def seen i manigance ba tegal ñu Idi maire ñun dëgg nañ parce que Idi wane na lu tax ñu war koo jox dëkk mais li ma gëmul mooy tey mu war a topp si Ali laqatu fa fàtte ay intérêt daara lu tax parce que pouvoir te jàpp naa ne moom du genre boobu donc li ma gëm daal tey waxtaan nañ ci loolu laa gëm wax naa ko budul benn budul ñaar mooy que c'est pas mal qu'il rejoigne le pouvoir mais que bu siy dem na ko intérêt daara kese yëkkati. Idi nekk maire ak Samba Ndiobé nekk maire tan moo la gënal. non c'est pas à moi de choisir. c'est à la population. non waxuma loolu mais man naam yow seulement lan moo la gënal. man kañ ngay gën a nekk à l'aise comme ça bu nee Idi moom mooy maire bi wala ñu ne Samba Ndiobé. pourquoi pas nga ne man ma nekk maire. waaw d'accord mais d'accord. est-ce que je ne serai pas candidat. comme Idi et Samba Ndiobé. tey li ma gëm mooy que c'est pas à moi de trancher entre Idi ak Samba. qui est le non du ma ko mën a wax. du ma ko mën a wax par principe. li ma gëm daal tey man bu ma néewul candidat ñoom ñaar nekk candidat danaa xool ki ma yaakaar ne moo gën ma jàppale ko en toute franchise et ma conscience sera tranquille mais jàpp naa ne aussi si nu ma ko mën a waxee mooy ñoom ñaar ñëpp franchement c'est des valeurs sûres yoo xam ne daara peut compter sur eux c'est pas parce que faruma ak ñoom moo tax waruma leen témoigner li ma gëm mooy foo munti far li nit ki am nangul ko du la yàqal dara si li nga am muy Idi muy Samba képp koo xam ne daara am na ko si c'est une valeur sûre quant à nag le moment de choisir bu jotee nañ xool kan lañ si war a ànd ak pour l'intérêt de daara kese exclusivement daara ñu ànd ak moom liggéey bi macha allah. donc Boss c'est bon donc aussi mbokk internet yi ñu ngi leen di fàttali rek yéen ngi seen biir émission bu ñuy duppee ëttu Jolof yi ci seen télé bu bees bi mu nekk télé Jolof ci seen émission bi aussi tey mbi mooy premier numéro bi ñu dala xam ne moom mooy Ousseynou Faye nekk jàngalekat waaye di yëngu ci wàllu politique nekk soppi Khalifa Sall comme ni mu ko waxee maanaam ñoom ils sont favorables à Khalifa Sall donc tey ñu ñëwaat encore ci li nga xam ne moom mooy actualité politique bi ndax xam nga aussi parrainage bi indi woon na fi amoon na fi benn tollé ci biir Sénégal wala ci biir am lu bëri parrainage bi mujj gi voté nañ ko loi bi jàll na yow sa jàngat encore ci parrainage bi est-ce que bokk nga ñi wax ni parrainage bi baaxul doxul waaw man dama jàpp ne parrainage bonul mais niñ ko defee baaxul parce que parrainage li tax bonul mooy que tey waroon nañ ko defee de manière tellement concertée que ni buy jàll assemblée doo am tout ce bruit là beneen bi nit ñi dañuy def intoxication ci parrainage parce que buñ taxawee ne parrainage mën na wàññi candidat yi man daf may jaaxal comment le parrainage peut réduire le nombre de candidats nous avons un fichier de 6 500 000 électeurs boo xam ne mën na progresser d'ici élection yi mu nekk 7 millions on nous dit que ne 1% supposons 1% boo ko jëlee si un fichier de 1 million 6 500 presque 65 000 voix ngay am pour am benn panne ma gëm ne tey mathématiquement parlant 6 500 000 divisé par 65 000 égale 100 candidats nous sommes dans une position wala dans une probabilité boo xam ne on peut se retrouver avec 100 candidats. am ñoo xam ne duñ am loolu. am ñu bëri ñoo xam ne duñ ko am. parrainage jafewul maanaam am ay parrain jafewul xam nga lu jafe luy suñ problème mooy kan mooy àtte le conseil constitutionnel ñun xam nañ ni le conseil constitutionnel amul service informatique tey ce qui va se passer mooy que et Idrissa Seck et Khalifa et Gakou seen parrain yi bu ñu ñëwee dañ koy jox le conseil constitutionnel jël ko jox ko le ministre de l'intérieur le ministre de l'intérieur yóbbu ko à la DAF parce que DAF moo am ces données là ce qui veut dire que c'est Aly Ngouille Ndiaye qui va dire telle personne peut être candidat ou telle personne ne peut être candidat te loolu dalul suñu xel beneen bi bañ dalee politique ba léegi dañu gisul ñëw lu président Moussa sant conseil constitutionnel mu bañ gis nañ fi l'affaire Ablaye Wade de son 3e mandat gis nañ fi la réduction du mandat de Macky Sall tout ce que le pouvoir introduit au conseil constitutionnel ça passe comme une lettre à la poste donc rien ne nous rassure ban moo tax ñu ne la parrainage c'est pas venu à son heure beneen bi dafa am lu waral par le parrainage tey Macky il veut sélectionner ses propres adversaires parce que dafa perte 12% ci électorat en 2012 dañ ko fal avec 65%. En 2017 mu dem 2016 mu dem référendum am 63%. En 2017 mu dem élection législative am 49%. Il a perdu 12% de son électorat. Au moment où je vous parle, il n'est pas majoritaire. kon tey lu mu mën a def ba éliminer yenn candidats yi les grosses pointures dana ko mën de moo tax ñu jàpp ne parrainage fiable
léegi nag li ñu gëmoon mooy bulletin unique yomb na la Guinée c'est un pays boo xam ne il a vécu la dictature pendant 50 ans. Élection 2012 yi passé bulletin unique lañ def 24 candidats ñu dem voter ñun depuis 68 ans ou bien depuis 50 ans on est en train de voter. Nous avons vécu 2 alternances kon amuñu problème pour jël bulletin unique te bulletin unique avec 24 candidats benn feuille ngay yor c'est rentable en timing c'est rentable en finance mais lu tax ñu bañ loolu. non bulletin unique am ñëw aussi da ngay sóoraale analphabète yi nga xam ne aussi non jànguñu. bulletin unique photo la même ku jàngul xanaa sa leader boo gisee da nga ko xàmmee ku gis sa leader cocher ko loolu kese la tu prends la feuille nga xool ñi ngay ki nga farak balaa ñuy dem ñoom ñëpp gis nañ espèce humaine yi élection kenn mësut dem te gisoo espèce humaine moo lay permettre nga xam sa candidat fu mu nekk ak bonne position bi boo ñëwee coché boo coché dem lem dugal sa enveloppe ñëw toog. mais nekkul ba nekkul aussi parti bi dañoo bëri am na parti yoo xam ne man mi sax parfois du ma ko mën a xam parce que tellement dañoo bëri sont des partis qui ne sont pas représentatifs du Sénégal franchement. waaw xam nga da ngay gis ne parrainage bi tamit c'est normal que mu ñëw pour se sélectionner un peu. réduire seulement le parrainage en aucun cas n'est pas un moyen de réduction des partis mënul ne les partis ñi ngi amee seen récépissé au ministère de l'intérieur mënuma concevoir le ministre de l'intérieur donne un récépissé à 299 partis te 299 partis yooyu mënuñoo dem élection donc foofu lañ ko waroon a seggee daa am parti nu mu war a doxee loolu buñ ko toppatoon parti yi di renouveler ñii leen di enquête da xam fu ñu jëlee seeni suuf dana yomb mais munoo ne am naa 100 élèves ba pare ne examen moom 100 élèves doo ñëw bu doon concours la nga ne tantan mais c'est un examen munoo yor 100 élèves ne 100 élèves yëpp mënuñoo am ku am nombre de points bi nga laaj day dem donc tey un parti bu am récépissé am lépp waroon na ko munoo dem élection munul ne wala au moins nga teg yeneen critères yoo xam ne da ngay bloquer les récépissés loolu moom mooy dëgg. est-ce que yow yaa ngi travail instant bi ci biir Jolof pour comme ça yéen bon je ne sais pas bu ko yow nee ngeen ay pro Khalifa ngeen. pour en cas bu Khalifa jëndoon tey pour ngeen ay parrain est-ce que comment ngeen. non ñun on aura des parrains. parrain nee naa la du problème tey comme neexoon nga télécharger fichier électoral bi tànn say parrain beneen bi danger bi ne si parrain yi yow tey boo ma joxoon toutes tes filiations ma bind signer sa place nga joxewaat toutes tes filiations bind signer sa bopp bu ñu demee conseil constitutionnel lan lay def ba xam la bonne signature parce que tey ñëpp xam nañ ne informatique dox na reconnaissance faciale am na reconnaissance vocale am na mais signature ba léegi amaguñ moyen bu ko canaliser amul la signature évolue yow tey boo da ngay dem banque yóbbu sa chèque bind ñu ne la signature bi dafa évoluer donc signature nekkul moyen boo xam ne même ci carte d'identité yi am ñoo xam ne mu ñëw signé ne fait pas signé la ñuy def mais booy parrainé dañuy jël sa photocopie carte d'identité fekkee ne fait pas signé waaw ñu defal la mais ñi mën a signé laa man mi mën a signé bu ma signé les gàpp signé Idrissa Seck lan mooy wan conseil constitutionnel ne signature bii moo baax est-ce que dañuy rejeté loolu lu tax parce que ñu xam ne ñaar la mais attends kon vous voulez me dire que ni man tey bu ma joxoon samay filiation Khalifa Sall beneen élément wër sama filiation yomb na léegi wër samay filiation ba am ko jël ko dugal ko man je dois subir ce préjudice boo xam ne yëgu mu tinum dama la bëgg a wax ne kenn ku ne say mbokk mën nga am seeni filiation à leur insu tey dañu war a protéger loolu def de telle sorte que même keneen bu utiliser sa signature te nekku si war nañ ko mën a xam loolu li ko doon def mooy ñu toog réfléchir wut yeneen canaux mais mënuma gëm loo xam ne vraiment te li gën a doy waar mooy lu toll ne parrainage ak daye bi moom ñu dem yóbbu ko assemblée def ko vote sans débat mais loolu l'histoire le retiendra loolu danañ dem ba suñuy sët dañ ko jàpp parce que mënuma concevoir un projet aussi important que ça ñu def ko un vote sans débat lan la ñu yàkkamti on a largement le temps donc on devait débattre ñëpp wax bu doyul ñu xëy defaat si parce que c'est ça la non gédduñu ils étaient contraints de sortir parce que dañ ne nañ voté te ñoom buñ toogee ils vont endosser le reste maanaam dañuy comptable parce que boo toogee te tu es minoritaire il y a une majorité mécanique boo xam ne ils ont levé 38 fois leur main sans même parler ce qui veut dire que ne loolu vraiment c'est du sabotage parce que tey keroog ñëpp gis nañ assemblée la xew amul benn député au pouvoir boo gis mu jug défendre le parrainage amul seule l'opposition s'est débattue pour faire comprendre au public que le parrainage n'est pas venu à son heure même les am na kilifa diine yi archevêque de Dakar wax na si yenn kilifa nee nañ leen suspendre mais Macky s'entêtait à le faire et plus dangereux encore il a quitté le pays au moment où le Sénégal a failli prendre feu donc c'est de la lâcheté bon alors bu ñëwee ci élection présidentielle yi Macky Sall yaakaar naa dafa faluwaat quoi dafa am deuxième mandat parce que gisuma ci biir rek opposant dëgër boo xam ne mën na xeex ak moom parce que gis nga Karim Wade ma ko fi Khalifa Sall la même chose Idrissa Seck bon
poids bi te lu noonu. man damaa jàpp ne soo mooy léegi moom day am deuxième mandat. xam nga élection présidentielle naturelle bokkut ak local élection présidentielle c'est un rendez-vous d'un homme public avec son peuple et je crois dans l'histoire récente kenn xalaatutoon ne en 2012 Macky Sall dina ne président te def naa ne 2012 bu ñu defoon sondage après Ablaye Wade tu verras Ousmane Tanor Dieng tu verras Moustapha Niasse et Idrissa Seck mais à la grande surprise des Sénégalais Macky Sall la ñëw jël élection yi donc tey jàpp naa ne Macky actuellement il est son propre opposant lan moo tax loolu mooy que dafa am lu mu waxoon Sénégalais yi ñu précipité ko maanaam ñu voter ko massivement loolu noonu ñu waxoon Sénégalais yi référendum si lu must am Sénégalais yi wan nañ ko mooy référendum pouvoir yi fi jaar yëpp ils ont gagné à 80% moom mu ñëw gagné ko à 63% de justesse mu ñëw législative pour la première fois de l'histoire mu am pour taux de participation bu élevé mais il est sorti avec 49%, ce qui veut dire que ni tey il n'est pas majoritaire dans le pays léegi nag yooyu noonu day peser beneen bi élection législative bi ñu génnee aussi danger la si moom parce que nit fii si Jolof nit dana voté ndax Bounama Sall fii si Jolof nit dana voté ndax Ndeye Mangane Guissé fii si Jolof nit dana voté ndax Yoro Sow mais kooku Macky jaralu ko voté ça kii bi moo mel noonu tey Thiès bi nga xam ne amoon nañ fa dara c'est parce que am na député yu fa dëkk après investiroo leen fa mais jàpp naa ne bu dara desul may Idrissa Seck ak Macky Sall la population de Thiès préfère 1000 fois Idrissa Seck que Macky Sall donc réalité yooyu moom moo am si élection présidentielle beneen bi la population est fatiguée je répète cette phrase de Kéba Mbaye nous sommes fatigués loolu nag tey vraiment il est temps que ñu wan ko dans les urnes Macky ba mu jëlee réew mi ba tey forcing la ñu jaay barki dem la jàpp enseignants yi dóor leen barki démb la jàpp élèves yi dóor leen waa santé ñi ngi grève y a une tension sociale qui ne dit pas son nom vraiment le pays foofu nag man dama jàpp na ci enseignants yi la parce que li nga xam ne moom moo nekkoon indemnité bi de logement bi gars 60 000 la ñu waxoon moom mu dem yóbbu ko ba 85 000 mais ba léegi enseignants yi di continuer di dëgër bopp kon foofu it yaakaar naa ne bu la teree li nga xam ne moom mooy dox bi boo doxee ba daf la war a laal waaw xam nga d'abord marche dafa na si régime déclaratif maanaam les marches ne s'autorisent pas mais ça se déclare da ngay dem rek déclarer ñu wax sa itinéraire ñu wutal la sécurité noonu la waroon demee benn mu viole loi boobu beneen bi li ma la doon wax si kanam moom moo revenir aat la parole du président doit avoir une valeur tey ñun mënuñu contenter aussi promesse u Macky Sall parce que ces promesses datent de 2014 jusqu'à là il n'a rien fait tey mënuñu basé waat see wax un homme quand il se dédie à tout moment on peut pas mën a ne mooy que mu def acte def effet immédiat wala mu reprocher délai yi wax nga xam ne dans 2 mois wala 1 mois dana impacté mais franchement quelqu'un boo xam ne ku mën a taxaw si 9 médias étrangers ne dinaa réduire mon mandat en cours dem France dem fu ne jaay la voix du Sénégal wàññeeku jëlee si kooku bu la waxee leneen ay seen xatt doo ko gëm donc franchement c'est ça le problème aujourd'hui la parole présidentielle est décrédibilisée c'est dépourvu de substance et de quintessence franchement on peut plus se fier de sa parole pour vraiment geler cette grève là sinon on serait ridicule on peut pas partir par des grèves et revenir par des grèves mënul ne grève si promesse arrêter si promesse franchement je suis désolé bu nag sama syndicat levé mot d'ordre ma jàngale mais loolu vraiment on le souhaite pas voilà est-ce que kon yaa ngi ragal li nga xam ne moom mooy année blanche am ndaxte presque ñu ngi ci mois de mai bi waaw man damay bàyyiloo xel Macky tuuti si sur les socialistes entre guillemets nous avons vécu les pires années de l'école sénégalaise avec le socialisme. En 1988, la première année blanche, c'était sous le régime socialiste. En 1994, l'année invalide, c'était sous le régime socialiste. En 2014, quand on a failli radier des enseignants, c'était avec Serigne Mbaye Thiam. En 2018 aussi, l'année est en train d'agoniser, c'est à cause de... Donc, beneen bi may wax mooy que on ne souhaite pas une année blanche, mais on ne souhaite pas aussi qu'on sauve l'année, mais plutôt qu'on sauve l'école sénégalaise, qu'on sauve le système éducatif. Franchement, loolu souci. Et pour sauver le système éducatif, il faut qu'on arrive à des accords durables, mais respectés par les deux parties. Serigne Mbaye Thiam, gars yu bëri enseignants yi wax na dem est-ce que am na ko? Mais tout à fait, il a échoué depuis le départ. Xam nga mënoo yor un dep moo tax li ma leen di wax dama seetaan benn jour benn documentaire un ministre italien mu dem benn foire jënd Gucci ministre du commerce bi mu demee jënd Gucci experts yi xool ko xam ne Gucci bi contrefaçon la il a démissionné. Parce que gis nga quand tu portes préjudice à ton pays wala li nga yor charge bi ñu la jox attanoo ko da ngay démissionner c'est ça l'honnêteté intellectuelle nous avons vu des cas avec François Hollande
bi mu demee ba xam ne chômage daf ko fixé woon mu ñëw atteindre objectif il a démissionné donc il faut qu'on apprenne à démissionner pour laisser la place aux autres qui sont capables sëñ Mbaye Thiam franchement le problème de l'éducation c'est lui-même. jërëjëf Ousseynou Faye kon sama technicien bi xam nga mooy cobaanil mu ngi may def signe ne ma heure bu ñu joxoon bi jeex na kon nga daal di tàggu rek ak ñam mooy internet bi rapidement. waaw di leen sant di leen gërëm di wax ne wax yombut parce que ñi ñuy wax ak ñoo ñu gën a xam li ñuy wax lépp lu si ñaaw daal ñoo ngi koy jéggalu mais lépp lu si rafet ñu xam ne rek baaxaayu yàlla la di jéggalu kàddu bépp bu si ñagas ñoo ngi sant ñëpp di nuyu internet yi yëpp di leen joxaat rendez-vous si yeneen daje yu mel ni merci beaucoup. merci jërëjëf xam ne moom mooy Ousseynou Faye jërëjëf tamit sama technicien bi di cobaanil fii nag ci micro bi seen xarit la Oumar Thiam ci seen émission bu ñuy wax ëttu Jolof Jolof yi ci seen télé bu bees tàq bu ñuy wax Télé Jolof kon daal ñu leen dig daje beneen émission incha allah ak yeneen invité